Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse yéen ñi nga xamante ni am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy moo xam booy ànd ak sa soxna da ngay gaaw a pare wala da ngay gaaw a sonn mbokk yi jokkool ak Pharma Nature yow mi nga xam ne am nga siti bu yàgg wala nga amee diabète ak jafe-jafe yoo mën di am jokkool ak waa Pharma Nature ñu yor ay produits yoo xam ne 100% naturel du am benn effet secondaire foo nekk ci àdduna bi mën nga say jot ci ana bu mucc ayib lépp dañu ko garanti jokkool ak ñoom ci 00 221 77 457 57 62 Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ci la ngeen jëf ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo fu la mooy jaay Dakar yéen kaay kii di Libération mu ñu xamal lan ñu njiitul càdd la woon di Hissène Habré niki démb juge ñoo ko woo ngir déglu ko enquête yéen kaay mu ñu xamal lan ñu juge yi woon niki démb Hissène Habré ngir déglu ko waaye Hissène Habré sorewul ak moom ne lu toll ci juróom-ñaari waxtu yoo xam ne jàkkaarloo nañ ak moom di ko laaj amul benn laaj boo xam ne Hissène Habré tontu na ko lu toll ci téeméeri laaj ak juróom fukk niki démb laaj nañ ko Hissène Habré téeméeri laaj ak juróom fukk yooyee amul benn laaj boo xam ne moom Hissène Habré njiitul càdd la woon tontu na ko Tribune yéen kaay ne Hissène Habré niki démb ba ko juge wooloo lu weex tàll la solo ba mu génnee di yëkkati loxo ba di wan ne gagné na L'Observateur ñu fekk fa Aliou Badara Diagne doomu ndem si yàlla Serigne Bassirou Diagne mi nga xam ne moo fi nekkoon grand Serigne de Dakar Aliou Badara Diagne la mu xam le mooy yéex a miraas gi nga xamante ni yéex nañ koo miraas baayam jooju di Serigne Bassirou Diagne moo indi ay jafe-jafe si seenu njaboot Ibrahima Diagne mi nga xam ne jamono ji nag wax na ne si grand Serigne de Dakar yi ci la bokk la ko war nag mooy mu dem wootu si ginnaaw ki nga xam ne mooy Abdoulaye Makhtar Diop L'Observateur ministre bi ñu dénk wàllum tourisme ci réew mi di Omar Gueye yéen kaay gi mu ñu xamal lan ñu fulaalul faalewu la jëruñ ju njëkk ji di Aminata Touré premier ministre bi Aminata Touré lam doon xamle maanaam koom-koomu réew mi dépensé nguur gi maanaam ñu jéem ko yaxanal jéem ko sakkanal te loolee lépp Omar Gueye jëfewu sa lan na Tribune yéen kaay mu ñu xamal lan ñu tey ji boo muy tuule mooy raw téeméeri yamb ci benn butéel ci conseil interministériel bi nga xam ne danañu ko def tey ji mu jëm ci wàllum tourisme journal bi mu ñu xamal lan ñu dajee boobee lenn lu nekk mën na faa xew ne ñi nga xam ne ñoo yëngu ci secteur boobee di professionnels yi la ñu xam le mooy Omar Gueye plan bu bon la leen bëgg andil plan bu bon bi nga xam ne Youssou Ndour moom la doon def te demul téng dikkul mbay lar plan boobee la leen Omar Gueye bëgg andil duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg ñooñee la ñu xam le mooy Omar Gueye dafa bëgg a yàq mouvement syndical ba fa nekk ma nekk ci yéen kaay giitalu ko du cee mu ñu xamal lan ñu Amadou Mokhtar Mbow liggéey bi nga xam ne doon na ko def ngir ñu yeesalaat banqaasu réew mi maanaam institution yi liggéey ba pare na jël na ko jébbal ko njiitu réew mi di Macky Sall buuru Fatick ak Fouta Neema Macky la mu xam le jamono ji yor na ay kartam la sa des mooy doxal L'Observateur mu ñu xamal lan ñu pression bu mag la Amadou Makhtar Mbow teg njiitu réew mi di Macky Sall Le Quotidien ne ko xamoo ci dara bataaxal bi nga xam ne jébbal na ko njiitu réew mi am na loo xamante ni manga sa ñi ànd ak njiitu réew mi di Macky Sall bu ñu ko déggee du la neex na bataaxal bi ko Amadou Makhtar Mbow jox maanaam ku nekk président doo nekk chef de parti populaire mu ñu xamal lan ñu chef de parti di Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo jiite parti démocrate sénégalais Abdoulaye Wade tas na parti ba jamono ji xeexaw ba xuloo baa nga mel tu lekk màlle si guerre dëgg la cadre yi nekk L'Observateur mu ñu xamal lan ñu FNCL bi nga xam ne fédération nationale des cadres libéraux bi nga xam ne newoon nañ tas nañ ko indi fi commission nationale des cadres comité directeur bu parti démocrate sénégalais la ñu xam ne ni ki démb mooy FNCL kenn jëlewu ko fi tey kenn jëlewu ko fi ëllëg Lamine Ba mi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade tànnoon ak ñenn ngir ñu jiite CNC maanaam commission nationale des cadres moom Lamine Ba la mu xam le mooy Abdoulaye Wade commission nationale bi moo ko fi indi tey te képp koo xamante ni nekk nga fi poste boo mën di nekk Abdoulaye Wade moo la ko jox la Sénégal mu ñu xamal naa ñu ñaari millions yi nga xam ne Abdoulaye Wade jël na ko may ko Lamine Ba loolee moo andi pëccëxoo bu rëy ci biir parti démocrate sénégalais Lamine Ba la mu xam le mooy li mu nekk xaritu Karim Wade moo tax poste bu mu yor ñu ne ko yow li nga nekk xaritu Karim Wade moo tax tey jii la Saint-Valentin tey jii la bisu mbëggeel tey jii la bisu bëggante Fatou Thiam député bokk ci parti démocrate sénégalais chéri Mame Gor Diazaka waykat Fatou Thiam la mu xam le mooy tey jii ay salañ-salañama ak i bagaasam ak i feemam yëpp dina ko génne tegal ko Mame Gor Diazaka Mame Gor Diazaka na ko soo bëggee tey ma toggal la reer bëggeel moo neex déggal ma ji wax si tu étais un arbre je t'arroserai avec la meilleure des boissons cay lii yéen kaay gi mu ñu xamal naa ñu Saint-Valentin tey jii xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi kenn demul ñu des seen i cadeau la ñuy jël di ko yóbbul seen i copain ak seen i copine seen i Valentin ak seen i Valentine Iran Ndaw la mu xam ne cadeau yaag lépp baax na waaye nag ginnaaw cadeau ya xale yu góor ya xale yu jigéen ya la ñuy defante loola araam. Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse yéen ñi nga xamante ni am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy moo xam booy ànd ak sa soxna da ngay gaaw a pare wala da ngay gaaw a sonn mbokk yi jokkool ak Pharma Nature yow mi nga xam ne am nga siti bu yàgg wala nga amee diabète ak jafe-jafe yoo mën di am jokkool ak waa Pharma Nature ñu yor ay produits yoo xam ne 100% naturel du am benn effet secondaire foo nekk ci àdduna bi mën nga say jot ci ana bu mucc ayib lépp dañu ko garanti jokkool ak ñoom ci 00 221 77 457 57 62 Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse.